الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظهر mbokki ci yàlla yéen waa daairatul ihsan seen mbokk seen soppe seen àndandoo ci yàlla Cheikh Ibrahim Niang gën a siiwee ci Cheikh l'Islam mooy nuyu képp kenn ci yéen nuyoob l'Islam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñ dars yi nga xam ne moom lañ tàmbali woon ak yéen muy jàll ci groupe daayira bi programme bi nga xam ne moom lañ mujjee woon a tëral moo doon njël benn weer wu nekk liñ ci jàngat mooy xam-xamu fiq téere biñ dànnoon mooy matnul ashmawiya amoon nañ ci fukki dars suñ darsab tey bi insha allahu tabaraka wa taala mooy nekk fukkeelu dars ak benn ñi ngi tolloon nag ci buntu bi nga xam ne mooy jàngale farataay julli ak i sunnaam ak i ngeneelam ak yenn ci sib jàngoon nañ farata yi jàngoon nañ sunna yi tey insha allahu tabaraka wa taala ñu ngi war a jàng ngëneel yi mu ne wa amma fadailu salaati ndaal ngëneeli julli fa ashratun fukk lañ mu ne ngëneeli julli yi moom fukk la ci lim ci téereem bi fukk la ci jàngale li tax ñu firee ko noonu mooy am na ay téere yoo xam ne lim nañ lu ëpp fukk moom nag fukk la lim fukk la jàngale moom borom ashmawiya ku takk fukk yi nag jëfee ko ba ngay xamee lu ko ëpp da nga am ngëneeli julli ngëneel nag buñ ko waxee mooy loo xam ne bu mënee xam moo gën bu xamutit duñ ko jam te du yàq dara waaye nag bu mënee xam mooy gën kon fukk yi nga xam ne moom lay jàngale ci ngëneeli julli bi ci njëkk raf'ul yadayni mooy yëkkati ñaari loxo inde takbiratil ihrami fa kabarul armal yëkkati gi nga xam ne aji julli gi dana ko yëkkati ñaari loxoom ba mu tolloog ñaari noppam mbaa mu jeye ko buy kabaru armal loolu ngëneel la ci julli wa tatwilu qiraati subhi wa zuhri guddal jàngi julli suba ak jàngi julli tusbaar loolu ngëneel la ci julli maanaam sopp nañ ci kuy julli suba julleeg suba mbaa muy julleeg tusbaar gannaaw boo xamee ne jàng na fatiha ci ñaar rakk yi njëkk ba noppi gannaaw bu mu jàngee fatiha ba noppi jàng yam cay teg
moo xam aw saar la moo xam ay aaya la bëgg nañ mu guddal loolu sopp nañ ko. wa taqsiru qiraati al asri wal maghribi sopp nañ mu gàttal njàngin ci julli tàkkusaan ak timis ku julleeg tàkkusaan mbaa muy julleeg timis sopp nañ mu gàttal njàng yi gannaaw boo xamee ne jàng na fatiha ba mu xàgg ci ñaar rakk yu njëkkee saaroom cee teg mbaa aaya mu gàttal ko. wa tawassutul ishaa ak digg doomul njàngin ci julli gexe sopp nañ ci koo xam ne dafay julli gexe gannaaw boo xamee ne jàng na fatiha ñaar rakk yu njëkk ba mu noppi saaroom cee teg mbaa aaya na digg doomu. kon xanami jàngin yi mu wax dañ koo sopp. alquran foo tibb jullee ko baax na da ko daggee baqara ba naasi waaye yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tàmmoon na di jullee ci mufassal yi mufassal nag buñ ko waxee mooy boo dalee baqara di wàcci fa ngay àggee ci saar yu gàtt yi foofu la ñuy wax mufassal borom xam-xam yi nag dañoo ute ci fan la tàmbalee ñii dañoo wax ne suratul hadid yi jëm naasi la ñii ne suratul mulki jëm naasi la ñii ne suratul xujuraati jëm naasi la ñii ne qaaf wal qur'aanil majiidi jëm naasi la te ñooñu ñu wax qaaf borom sara bi moom la wax mooy sara bi ma tiim muy durarul bahiya nga xam ne ki ko sara mooy Cheikh Salih Abdou Sami al Abi moom waxam nag dafa dëppoo nag ak suñu waxi sëriñ nag ñun mi Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu moom dafa wax ne qaaf jëm naasi mooy mufassal moom la ñuy tuddee mufassal. léegi nag ku bëgg a xamal ngëneel lii nga xam ne moom la ñu wax ci jàngini julli suba ak tàkkusaan ngëneel liñ ci wax te mooy guddal gi ku ko bëgg da nga war a dem ci tiwaalil mufassal yi mufassal wax naa ne mooy qaaf jëm naasi ci li gën a wér ndax ñun li suñu sëriñ wax mooy li gën a wér ci ñun. bu fekkee ne qaaf jëm naasi mooy mufassal borom xam-xam yi dañoo xaaj mufassal ci ñetti xaaj dafa am lu ñu tuddee tiwaalul mufassal am lu ñu tuddee wasatul mufassal am lu ñu tuddee qisaarul mufassal. tiwaalul mufassal mooy li commencé ci qaaf ba ci wan naziaati maanaam ba wan naziaati jeex diggante boobu ku fa tibbee aw saar jullee ko julleeg suba mbaa julleeg tusbaar sopp giñ doon sopp guddal ci jàngin ci ñaari julli yi yow xamal nga ko. bu fekkee gàttal gi la boo jëlee xisaarul mufassal yi te mooy li commencé wa duxee jëm naasi su boobaa gàttal jàngin giñ doon sopp ci julli tàkkusaan ak timis boo jëlee wa duxee ba naasi foofu tibbu xamal nga ko. bu fekkee diggu doomul jàng yi nga xam ne moom lañ doon sopp ci julleeg geexee di ko daggee abasa ba ci wa duxee foo ci tibbu dégg nga aw saar boobu diggu doomul gi ñu doon sopp ci julleeg geexee amal nga ko. guddal gi nag foofu am na wax tuuti wax ji mooy koo xam ne da ngay julli yow kenn boo neexee nga guddal
wala ngay jiite mbooloo moo xam ne xattan nañ guddal gi bu la neexee tamit nga guddal lu sopp nañ ko waaye nag bu fekkoon ne da ngay jiite mbooloo moo xam ne ay boromi ngàntaŋ ci seen biir am na ay mag ñu ci nekk ñoo xam ne seen kàttan fi mu ne jeex na mbaa am na ñu wéré di ñu ci nekk mbaa am na ñoo xam ne ñi ngi amee ay gone yoo xam ne ñooy war a toppatoo seeni mbir ay boromi ngànt daal yoo xam ne dégg nga ñu ngi ci yoo xam ne nii guddal gi dana leen yàqal te mën nga gàttal ñu bokk ci julli ak mbooloo gi loolu nag bu boobaa bu gàttal mooy gën mu ne wa qawlu rabbana walaka alhamdu ak wax rabbana walaka alhamdu lil muqtadi ñeexal aji roy wal fazi ak kenn ku julli koo xam ne dafa am ku ko jiite muy roy ci moom sopp nañ ci moom mu wax rabbana walaka alhamdu bu ilimaanam waxee sami allahu liman hamidahu kenn kuy julli itamit sopp nañ ci moom mu wax rabbana walaka alhamdu wa tasbiixu ak sàbbal fi rukuu ci rukoo wa sujuudi ak ci sujud sopp nañ ba tey ku rukoo mu sàbbal yonent sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne ama rukuu fa azimu fihi rabba bu ngeen xàggee ci rukoo nag na ngeen ni màggal borom bi maanaam ngay wax subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim subhaana rabbiyal azim dégg nga wax ko wax ju te ju dal dégg nga boo àggee ci sujud ngay wax subhaana rabbiyal a'la sujud moom lu yéeme la jaam bi dafa jël xar-xanam nga xam ne moo gën a tedd ci ay cëri zahiram mu dëpp ko ci suuf di toroxlul yàlla nangu màggaay ak yàlla ak nim doxee jaamam nangu ne moom jaamam la mu ngi koy toroxlul loolu dëgg-dëgg jaam bi def na li mu war a def boo fa tolloo nag ngay wax subhaana rabbiyal a'la wala sax yeneen sàbbal yoo xam ba tey wax na boroom xam-xam yu ko wax sàbbal daal ci rukoo ak ci sujud loolu dañ koo sopp loolu ci ngëneeli julli la bokk wa ta'minul imaami ak amiin ak ilimaan fi sirri ci yelu faqat dong ilimaan moom sopp nañ ci moom ci barabi yelu bu jàngee fatiha ba mu àgg mu teg ca amin waaye nag ci yelu ci barabi yelu rek lañ ko soppee ci ilimaan li moo nekk ci nusxa bi ma tim téere bi ma tim waaye téere yuñ xamoon man yu ma xamoon nga xam ne ñun moom lañ daan jàngee la ca nekkoon mooy wa ta'minul fazzi wal maamumi mutlaqan wa ta'minul imaami fi sirri faqat ku loolu nekkul ci sa téere mu nga ko cee yokk wa ta'minul fazzi wal maamumi mutlaqan wa ta'minul imaami fi sirri faqat mu ne wa ta'minul fazzi amin ak kenn kuy julli wal maamumi ak ku ñu jiite mutlaqan ci liñ boyal loolu dañ koo sopp maanaam kenn kuy julli moo xam yelu la moo xam bidel la sopp nañ ci moom bu jàngee faate ba mu àgg mu teg ca amin kenn kuy julli moo xam julli ya yelu la moo xam bidel la
sopp nañ bu jàngee Faatiha ba mu àgg mu teg ca amin wal maamuumi ak koo xam ne dañ koy jiite ku ñu jiite tamit moo xam ku ñu jiite tamit moo xam mbooloo la moo xam kenn la ku ñu jiite moom it sopp nañ ci moom kenn ku ñuy jiite kooku maanaam ku ñu jiite rek sopp nañ ci moom bu ilimaanam waxee wala daal maanaam bu jàngee Faatiha ba mu àgg moom it bu fekkee ci bidal la mu teg ca amin moom bu fekkee yelu la tamit bu jàngee Faatiha ba noppi moom mu wax amin maanaam daal kenn kuy julli ak ku ñuy jiite ñoom moo xam julliya julleeg yelu la moo xam julliya julleeg bidal la dégg nga bu Faatiha ya àggee dañ ca war a teg amin ilimaan nag moom ci julleeg yelu rek lay waxee amin waaye julleeg bidal soppuñ ci moom muy wax amin loolu la bëgg a wax ñu ngi emele dars bi fii ba yeneen dars yi di ñëw ñu baamtu ko ngir ñenn ñi nga xam ne léeg-léeg ñu sàkku lu mel noonu wa amma fadailu salaati ndaal ngëneeli julli fa ashatun ne fukk la ci jàngale moom ci téeréem bi raf'ul yadayni yëkkati ñaari loxo inda takbiratil ihrami fa kabaru armal kooku ngëneel la ci julli wa tatwilu qiraati subhi wa zuhri guddal jàngin julli suba ak julleeg tusbaar loolu ngëneel la ci julli wa taqsiru qiraati al asri wal maghribi ak gàttal jàngin ci julleeg takkusaan ak timis loolu ngëneel la ci julli wa tawassutul isha'i ak diggu doomal jàngini ci julleeg gexe loolu ngëneel la ci julli wa qawlu rabbana walakal hamdu ak wax rabbana walakal hamdu lil muqtadi ñeel ajuroy wal fazzi ak kenn kuy julli loolu ngëneel la ci julli wa tasbihu ak sabal fi ruko yi ci ruko wa sujudi ak sujud loolu ngëneel la ci julli wa ta'minul fazzi ak amin ak kenn kuy julli wal maamumi ak kuñ jiite mutlaqan ci luñ boyal maanaam moo xam julli yelu la moo xam julleeg bidal la loolu ngëneel la wa ta'minul imaami ak amin ak ilimaan fi sirri ci yelu rek faqat dong loolu ngëneel la allahumma salli ala sayyidina muhammadin فاتح ما أوله والخاتم ما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين